jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek jàmmarloo yu métti yi nga xamante ne rek moom moo xewoon foofu ca Medina Gounass nag ña ngay commencé rek di jàpp ñenn ña ci jàmmarloo yi nga xamante ne rek moom moo amoon ci diggante taalibe yi nga xamante ne rek dañoo daal di buutee loolu sëriñ ba benn nit sax jot na cee ñàkk bakkanam lu ëpp fanweeri ci doomu aadama nag jële ci gaañu yu métti yëf yi nag mi ngi daal di xew rek ni ki altine moo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum 2024 ci bésu tabaski bi nag nga xamante ne rek jullit yëpp a koy fête moom mi nga xamante ne rek moom mooy victime bi nag daal dinay ñàkk bakkanam nekkoon ab jaaykat biñ ne nag dañ ko daal di rek fëgg ab bal ci fi nga xamante ne rek foofu la doon jaaye bu ñu sukkandikoo rek ci média yu bëree bëri ñeneen nag bu fekkoon ne rek ministre bu ñu dénk kaaraange bi réew mi di Jean Baptiste Tine nekkoon dafa rek niki talaata foofu ca dëkk bu sell ba ngir xool nag li nga xamante ne rek moom mooy crise ba waaye gendarmerie nag daal dinay ubbi ab enquête ngir ñu indi ci ay leeral dem na nag ba jamono ji nag ña ngay commencé rek di ràññee nit ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo laale ci boobule mbir ginnaaw 36 heures yoo xamante ne rek ñoo ngi ko doon amal nag ab investigation ak li nga xamante ne rek moom mooy recoupement ngir xool nag matériel yi mën na wëyal nag série arrestation yi nag daal dinañu koy door bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci journal bi ma ngay daal di xamle lu ëpp fanweeri doomu aadama nag daal dinañ leen teg loxo ba yóbbu leen ca poste bu gendarmerie yóbbu leen fi nga xamante ne moom mooy ca Kalfuru jamono ji nag enquête ba ñu ngi koy wéyandi bu baax a baax mu nekk nag bilan boo xamante ne rek ab doomu aadama ñàkk na ci bakkanam ci jàmmaloo yu métti yu doxoon nag ci digganteeg ay taalibe yu fekk baax ca diwaan bu Medina Gounass waaye nag lañ fa ñoom meeku ci ay yàqu-yàqu rek foo ko natt daal dina koy weesu ndax vitre oto ki nga xamante ne rek moom mooy xalifa général bu Medina Gounass nag la ñu daal di rek tojate ba mu bokk du baax am na nag ay oto yoo xamante ne taal nañ leen am na ay magasin yoo xamante ne rek taal nañ leen ak yeneen produit yoo xamante ne rek ay ceeb ay diwlin ñoom ñoo fa nekkoon nañu jël rek tasaare ko ci suuf si daal di taal nag ay pneu jël ay xeer nag di ko sànni ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ñenn ci ay commerçant nag ñoom seen marchandise yi lépp dañ koo jël rek tasaare ko ci suuf si jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw